sa papa ne toggaluma ko dara ba pare sa la ko toggal rek mu ndogal ko aw daal nii rek mën naa doo changé aw yaay seetlu na ma dara si aw papa doo ko toppatoo dara te yëpp laa ko waroon a defal doo ko defal de man laa sant ma def et pourtant man sëy ma fi awaa fee sëy loolu waruma ko woon defal gis naa saw làmmañ war rëwi la bëgg emale ka ba ma demee ba jur la ne léegi tol ni man xanaa togg wàcc ma dama bëgg ba pare mu dem toggay sa pala mu lekk am ba liggéey ba salaamaaleykum. maaleykum salaam. na ngeen def. maa ngi dem parce que aw mënuma togg aw Sala daal xuloo rek. maa yeggat xuloo yox doom dina léegi amal ma benn njëriñ la ma teg si baat kii bala amalul njëriñ amalul la ma njëriñ. xanaa tey dama la amalul njëriñ toppatoo loo ma guddi. waaw xamula si la ma nekk. Sala talu laa toog doo toog si ma wet doo yekk añ ba tegal ma ko. Sala doo rotam doo andil ma ko. Sala daxal dem rek. yow de pour doo gërëm ñamu daaw yow li ma defal lépp danga koo xeeb ba léegi la mujj toppatoo ma la Sala ak naa toppatoo aw. xoolal na toppatoo ma la lii laa dóor mu ngay ñëw. Sala comme daaw ba ren maa ngay wax jëmale si man dara la ma la wax suba ba si ngoon aw teg si xëpp si kan li si kanam rawu li bët. li ma man de maa ngi koy def maa ngi togg maa ngi yàq maa ngi lay toppatoo bu guddee li nga bëgg maa ngi la koy defar xanaa kon jeex na maa ngi sëy li ma mën a sëy tamit nii laa la waxee man. waaw maa ngi nii damaa war a dem xew léegi war a dem xew. nekk sama yite yi waaw suñu groupe whatsapp bi tey dafa am ku ñu si takk fa laay dem waaw bëggoon na ma ñu waxtaan tey de. waxtaan la takkal na ma la wëjjë. wëjjë. hey yow de xam nga ne ba ngay wax wëjjë sa tayoo ko yow man ngay takkal wëjjë man mii mu ngi si bunte bi la ñëw. wëjjë mu ngi si bunte bi la ñëw lala bi tagaña la. yow loolu ko may takkal wëjjë ba ñëwee dinaa ko xam. baa du awa jaawa mi su koy bi ko doon maa ngi leen seen ngeen langale si kaw tali bi baa moom nga may takkal wëjjë ma ne ba ñëwee dinaa ko xam. ba nijaay kafoo dama takkal wëjjë bu ni nga tuuti la mën a takkal. te fii la newoon doon fi liggéey. fan fii si kër gi. dama lay jàngal tuuti si àdduna yow nijaay amoo ko may taxaw gudd maamu bi mi nga xam ne maa ko yor ci kër gi may ma dama lay jàngal tuuti si àdduna liñ ne li ñor tab bi ak li gisam andi duñu benn kon nijaay bu ko sàppali saf na ba noppi nii nañ ko bëggee bu ko sàppali ki koy jëm ak ki koy man du doon benn dangaa amoon sa jëkkër ji di ko sàgganee mu ne ko jox ne maa moom gis nga yéen jigéen ñi xamatu leen ku baax xamatu leen ku ban te loo toppatoo sa jëkkër ji jëkk si kem mii tuur yi na tey amoo sax jotu sangu bu set tey nag laa lay won nan la ñuy seex nan la ñuy yore jeeg nijaay tey lay sëy seex tey lay jël njëy tey lay aye barki sëriñ Touba sëy bu sa jarul maam jarul ngay toog. nañ dem si sab néeg moo la sab néeg dara manqué ko. ba kenn jàmm la bëgg su bu ko mënee am ak tuuti loo presse. ici